asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy bàyyi xel ba tey ñi ngi fii si bisub Serigne Moustapha moom Serigne Saliou Mbacké ñu koy ñaanal fi nga xam moo di si këram gi si pencum Serigne Souhaïbou waaye bu ngeen gisee jàmbaar ji ñu toogal nag ngeen war a xamante si ni macha allah ñëw nañu fi nu war a ñëw ndax Serigne Abdou Guèye mii ku ko xam ne murid la te ku bëgg Serigne Touba la bëgg Serigne Souhaïbou Mbacké kon Serigne Abdou ñu ngi lay ziar bu baax a baax mu mel ni moom mi dëkkandoo la ak Serigne Moustapha Saliou ñoo bokkoon dëkk fii tey jii nag ñu fas yéene ko dékk sunu micro ngir mu leeral nu dëkkin wi ak yëg-yëg yi nga xamante si nii bi xew amee yëg na ko si yaramam ñu bëggoon mu indi nu si leeral kon Serigne bi bisimilah ñu ngi lay dékk sunu micro. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziar bu baax di leen sant bu baax ak tànk yi ñuy dox ba egsi fii Serigne Moustapha moom daa neex a wax lool. daa neex wax ay mbiram maanaam ku bëgg Sëñ Tuubaa la nekkub taalibe te Sëñ Tuubaa ci moom yi mu leen ko woon ak dara nekkoon kilifa ku maandu ku jàmbure fonk lislaam lool fonk mbirum sëriñ bi tabe lool foo ko fekk nag Sëñ Tuubaa maanaam lay waxtaane waaw Sëñ Tuubaa ci moom yi mu leen ko woon lenn ci kaw suuf bisam bii nag wane na ko ndax Sëñ Tuubaa ci boppam dafa nekk koo xam ne si ni maanaam boo ko bëggee rek sopp ko nit ñi bëgg la waaw nekkoon lu wax koo xam ne si ni tamit yar ak njabootam ci diine yar leen ci lislaam yar leen ci ak maandu waaw man na Sëñ Moustapha wax dëgg yàlla li ma gën a neex ci moom ak li ma ko gën a bëgge maanaam gi maan ak ragal gi mu ragal yàlla ak gi bëgg Sëñ Tuubaa waaw ak bëgg Sëñ Tuubaa li mu toon nag lenn waaw maanaam dundam gépp Sëñ Tuubaa la ko jox waaw dundam gépp Sëñ Tuubaa la ko jox kon ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay leeram tas ci barkeem Serigne Abdou Lahad Mbacké mi xam ne mooy doomam ak njabootam gépp sa borom yàgg leen fi oyofal yan bi seen kaw ci barke Cheikh Souhaïbou Mbacké jërëjëf. jërëjëf Serigne bi macha allah am na solo waaye tey Serigne bi ku ne xam na ni ku bëggoon way juróom wala Serigne Saliou Mbacké ku bëggoon maamam jëla nga xam ne maam bay dund rek la daan jëfandikoo nga xam ne imaasam sax gis ko yombut wala yenn yu bëri yu àdduna kenn du ko ci dégg tey lan ngay wax taalibe yi tey ji bu demee ba ki làqu si saay xiir si suñu bët ñi nga xamante ñoo nekkoon ñi nga xam ñoo gënoon a jigee lan nga leen di soññ ngir ñu gën a bàyyiwaat xel si nekkinu ak taxawaay bi. waaw nekkinu taxawaay bi mooy ku am sëriñ boo xam ne si ni ku mel ni si Moustapha boo xam ne si ni maanaam képp ku topp ci moom nga yaakaar ko yoonu yàlla fala lay won ak mbirum sëriñ bi xanaa ñu fas yéene roy ci loola rek lépp lu mu naan def rek ñu jëf si maanaam lépp lu mu naan def rek ñu maanaam bépp taalibe boo xam ne yaakaar nga ko nekkoon ci moom lépp lu mu naan def rek nga fas yéene ko roy li mu bëggoon ci sëriñ bi tamit nga fas yéene ko maanaam feddali bu baax a baax waaw ndax sëriñ bi wax dëgg yàlla moom Sëñ Tuubaa dong laa xam ci moom waaw mbirum yëpp Sëñ Tuubaa la waaw moom léppam Sëñ Tuubaa la moom daanaka du waxtaan li nu dul Sëñ Tuubaa waaw te dafa amul taalibe lool waaw ñagu trop nag waaw gëm boppam am personnalité waaw. jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo kon bu ko defee rek mi ngi noonu ñu fas yéene daanele suñu kàddu fii rek bu ko defee ñu daal duggal si mbokki dëkkandoo yi nga xam ne dëkkandoo woon nañu ak sëriñ bi fii ñu jotal leen suñu ay kàddu jërë ngeen jëf Sëriñ Xaadim yow mi nekkoon si caméra bi jaajëf.